ouais donc fii nii en fait lu bitcoin.conf du ñuy wax mooy soo boolee inbound ak outbound connection yi nœud bu nekk mën na am jusqu'à maximum 125 connexions 125 connexions mooy 125 nœuds yoo xam ne tu peux être connecté à ñoom léegi su fekkee par exemple nag yow lii c'est juste su fekkee da nga autoriser inbound mais ñun gis nañ ni soo defee listen égale 0 tu n'autorises pas les inbound léegi su fekkee nag da nga def outbound yi kese tu as la possibilité de te connecter à maximum 11 nœuds donc 9 full relay connection 2 block relay connection ak benn occasionnellement donc loolu ça te fait 11 voire maximum 12 connexions contre 125 su fekkee yow da ngay accepter inbound mais bon encore une fois vaut mieux n'accepter que les outbound quoi li ñuy def mooy dañuy dem créer benn section spécifique Tor donc là on va écrire rapidement quelque chose donc suñu bindee lii ba pare qu'est-ce qu'on va faire oignon ce sera toujours localhost bi mais support 9050 donc dañ koy wax na dem wuti seulement nœuds yi nga xam ni il passe par le réseau Tor après ñu ne ko ñun en fait réseau Tor rek la ñu bëgg a utiliser suñu nœud proxy bi tamit su fekkee dafa bëgg a utiliser Tor ce sera toujours localhost bi ce sera toujours localhost bi fait on avait utilisé le port 9050 ce sera la même chose donc dañ ci yokk juste pour que mu randomise ko instant yi nii moo waa di que pare nañ donc ànd nañu tu fais juste contrôle X yes maanaam Y après entrée dina sauvegarder fichier bi à partir de instant bi nii li ñuy def mooy dañuy duggaat ci fichier bi ñu xool est-ce que justement il a bien enregistré toutes les modifications yi nga xam ne def nañ ko quoi il faut juste retaper nano bitcoin.conf donc quand c'est blanc ça veut dire que on avait décommenté on avait ajouté information yu bees yi donc là bon gis nañ tout est ok quoi léegi nag dañuy déplacer fichier bi yóbbu ko mooy ci racine bitcoin suñu dossier bitcoin à la racine donc commande bi lii la move du fichier bi en sachant que maa leen fàttali ñu ngi ba léegi ci dossier share examples donc lii mooy déplacer mu bitcoin comme fan yóbbu ko ci racine bitcoin donc instant bii nii gis nañ ni y a plus rien ci dossier exemple bi suñ demee logué wu ji ci racine dossier bitcoin bi foofu la ñuy fekk normalement ok bon maa ngi koy gis mais nañ defaat view colonie voilà mu ngi nii mu ngeen ko gis ci kaw avant on n'avait rien entre banlist.json et bloc maintenant on a le fichier bitcoin.conf entre les deux donc là c'est déjà une chose de fait donc bu ñu doon xool bitcoin.conf bi gisoon nañ mécanisme d'authentification ma leen doon wax mooy RPC auth donc instant moom la ñuy jéem a xool chemin bi mu ngi nekk ci dossier share donc toujours ñu ngi ci clone repo GitHub bi donc suñ si duggee da ngeen gis beneen dossier bu tudd RPC auth juste à droite de Kichou bi suñ duggee ci biir dañ fekk benn fichier donc RPC auth point py donc extension Python léegi moom la ñuy générer en fait suñu on va dire suñu profil bi suñu token d'authentification bi ak suñu mot de passe bi léegi instant bi ni maa ngi def Yeewu comme on va dire profil donc comme ni ngeen ko gisee koy générer automatiquement après même fii sax ça indique que da ngeen ko war a ajouter donc ci bitcoin.conf bi voilà donc c'est correct su ma xasee ba def lii ba li may njëkk a def après mooy damay dem ibi
et bitcoin.conf. Avant loolu il faut ma copier ko après ma coller ko benn endroit boo xam ne à partir de là dinaa ko mën a coller waat ci bitcoin.conf bi quoi. Donc nañ dem ibbi fichier bi toujours à la racine toujours. Voilà donc damay wàcc ci section bi ma leen wanoon donc juste avant ci vidéo précédente bi léegi ma remplacer éléments yi fi nekk par man samay information en sachant que bon lii dama leen ko won à titre d'exemple mais man dinaa régénérer waat affaire bi donc képp ku ñëwee day jéem a waa di copier waat coller waat c'est peine perdue. Donc fii user bi man la mooy sama profil donc password bi damay juste effacer bi fi nekkoon nii comme gars yi gis ngeen ni mu leen ko waxee nee nañ bu leen utiliser bii nii man tamit sama bopp bu leen ko utiliser ça ne sert à rien wala boog ça sert à rien en fait. Donc ma ko dem jëli mot de passe bi ma coller ko fii voilà après la ñuy def ba token d'authentification bi ci boppam moom tamit dama koy décommenter après man ma dem def sans bos ñu coller ko ba déjà nañ ko dem jëli coller ko et nickel après comme d'hab ak nanu CTRL X yes entrée. À partir de instant bi mën nañ wax ni fichier de conf bi mat na léegi war nañoo mën a dem lancer nœud bi tourner loo ko ba pare jéem a essayer commander PC yi.